بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. mbokk yi ñuy déglu ak fépp fu ngeen mën di nekk yàlla nu sunu borom tabaraka wa taala nangul sunu koor noo ngi dellusiwaat kon ci sunu jotaay bii di ala maidati l iftar fas yéene waxtaane tey mbir moo xam ne mbir mu am solo la. waxtaanoon nañ démb ci li aju ci yéene jooju day dellu ci nit ki ak gépp jaamu yàlla gu muy def, waaye rawatina bu fekkee ne day koor dafa nekk ci koor mu yéene koor ga yéene ca topp yàlla ak bàyyi lépp loo xam ne dafay juyoo ak loola. tey nag nu dikk ci bunt boo xam ne moo xaw a gën a xóot tuuti ca kaw, waaye nag dafa aju ci loolu, mooy jëmmi koor ci boppam. sunu borom tabaraka wa taala mii ko farataal ci nit ñi lu tax mu def ko, lu tax mu farataal ci nit ñi ne leen woor leen, ndax daf leen a bëgg a xiifloo rek, wala da leen a bëgg a marloo rek, wala sax ndax daf leen di sanctionné, maanaam da leen di mbugal moo tax mu di leen tere ñu lekk naan bëccëg ba asab fajar jotee ba kero jant bi so mu di leen ko def fanweeri fan yu mat sëkk. sunu borom tabaraka wa taala dafa leeral maqsid, maanaam jubluwaayu farataal koor. maqasidu sharia nag dafa doon loo xam ne lu am solo la ci mbir mu mën a doon, maanaam sharia bi muy santaane lii la ci jublu. sunu borom nee na يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. neena yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla xam leen ne farataal nañ ci yéen koor ni ñu farataale woon ca ña leen jiitu itam koor. lu tax ya rab mu ne la'allakum tattaqun, ngir ngeen mën a ragal seen borom, ngir ngeen mën a am taqwa mooy lan? borom xam-xam yi firi nañ ko firi yu bari, waaye ma ca gën a rafet wala bokk na ca ma ca gën a rafet bokk an taamala bi taati llahi ala nuurin min allah tarju sawaab allah. nga topp yàlla teg ko ci kaw dalil, teg ko ci kaw alquran ak sunna, mooy leeruk sun borom tabaraka wa taala, waaye bi nga ko defee it nga yéene ca yoolub sunu borom tabaraka wa taala. wa an tatruka maasiyata allah ala nuurin min allah taxsha iqaab allah. nga bàyyi lépp loo xam ne mooy yàlla la, ba nga koy bàyyi it nga teg ko ci leerug yàlla, maanaam dalil, fekk la nga ci jublu it mooy ragal bugalum sa borom tabaraka wa taala. kon daal def lañ la digal bàyyi lañ la tere ci sharia, loolu mooy xaqiqatu taqwa, loolu mooy ragal sun borom tabaraka wa taala dëgg. koor nag borom bi tabaraka wa taala nee na dafa ñëw di leen jàngal taqwa. kon bokk na ci jubluwaay koor yi gën a kawe, wala mooy jubluwaay bi nga xam ne mooy al-gaayatul uzma, mooy tàggat bakkan bi, yar ko, jële ko ci ak jeng jëm ca bànneex ya, waaye xiirtal ko ci mu mën a muñ bànneex ya ak caaxaan ya, waaye mën a muñ topp yàlla ga ba nu mën a toll mu gàddu ko. kon lii loolu la koor di def ci nit ci, ndax kat ki mën a xëy yi daganoon mu mën leen a bàyyi ca suba ba guddi, kooka wax dëgg yàlla bu weeroo jàlle ñu ne ko jëlal yu dagan yooyu fukki weer ak benn jëfandikoo ko na mu la soobe te bañ a ànd ak yàq, waaye bul jëfandikoo liñ la tere, su boobaa bàyyi yeñ ko tere dana ko war a yomb. rawatina lépp lu sharia tere lu ñàkk jariñ la. kon boo gisee borom bi tabaraka wa taala am lu am njariñ loo xam ne dala ko daganaloon nga di ko jëfandikoo ba mu yàgg am benn période mu ne la arrêteel bu ko defati, kooku dalay tàggat ci buñ ne la arrêteel nga arrêté, buñ ne la demal nga dem. joxe àqi sunu borom tabaraka wa taala nag ak xaqi bindeefam yi, boole ko ak bëgg xéewal ak sunu borom ak daw mbugalam,
xawfan wa tamaan jàngal bakkan bi mu doon ku mokk koo xam ne boo ne ko taxawal mu taxaw boo ne ko demal mu dem fa nga koy waxee taxawal day doon fu yàlla tere fa nga naan ko demal doon foo xam ne fu yàlla daganal la tàggat koo gi ngay tàggat bakkan bi jubluwaayu koor gi la ndax loola moo lay yóbbe nga mën a am taqwa nag boo gisee suñu borom tabaraka wa taala di tàggat jullit yi ci koor gi ngir ñu am ko dafay jubluwaay boo xam ne bu màgg la taqwa njëriñam dafa bari taqwallahi day tax a tàbbi àjjana kon ragal suñu borom def ay ndigalam bàyyi ay tereem day tax a tàbbi àjjana suñu borom nee na tilka aljannatu allati nuurisu min ibadina man kaana taqiya nee na àjjana joojee mooy àjjana ji nga xam ne danañ ko donnal sun jaam yu baax ya ña nga xam ne ñoo ragaloon seen borom man kaana taqiya sun borom tabaraka wa taala nee na inna almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir borom bi nee na ñi nga xam ne dañoo ragal sun borom tabaraka wa taala ñooñu ëllëg ñu ngi ci seeni àjjana ak seeni dex yu yol toog nag ci bangub dëgg-dëgg ba nag chaise dëgg-dëgg ba nga xam ne ku fa toog duutoo ko wàcc lub chaise rëy fii ci àdduna la ko tàmbalee ca nguur ga ba ca ceex ga ba ca bépp jataay boo xam ne nit a nga fay toog mu doon ab chaise tey mu doon bu nooy chaise boobee neexut ndax ka fa toog bu xalaatee rek xam ne bise ngi ñëw mu wàcc ko keneen ñëw toog foofee mu toogoon kon neexut waaye nag maqaadu sidqin mooy bang ba nga xam ne ka fa toog moom xam na ne fii moom duutu fi jóg ba mukk foofu day loolu de àjjana rek la am kon innal muttaqina ña ragal yàlla fii jannatin wa nahar ña nga ca seeni àjjana ak seeni dex yi yol toog nag tooguwaay boo xam ne duutuñu fa jóg ba mukk sunu borom nee na innal muttaqina fi jannatin wa uyun waxaat ne innal muttaqina fi jannatin wa naim yooyu yëpp dafay wane ne ñi ragal sunu borom tabaraka wa taala ëllëg ñoo am àjjana ëllëg ñoo am dex yey yol ëllëg ñoo nekk ci xéewal gudul jeexati ba mukk sunu borom nee na wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin jëkkante leen jëm ci jëf yoo xam ne day waral seen borom jéggal leen jëkkante leen jëm ci àjjana joo xam ne yaatu na yaatu goo xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf ak li ci biir ak li ci seen diggante àjjana jooju fu mu jëm mu ne u'iddat lil muttaqin ñi ragal seen borom tabaraka wa taala ñooñu lañ ko jagleel kon loolu mooy taqwa day yóbbe nit ki àjjana taqwa day yombal mbir yi day génne nit ki sax ci ñàkk di ko andil wërsëg borom bi nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib borom bi nee na ku ragal yàlla dana la wutal ab génnuwaay ci bépp xat-xat boo xam ne dugg nga ca maanaam solution ci bépp problème waaye dana la wërsëgale foofu foogewul woon itam borom bi nee na wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra ku ragal yàlla sunu borom tabaraka wa taala dana ko yombalal ay mbiram kon loolu mooy ragal yàlla borom bi xamle na ne ragal yàlla dafay tax ñu far bépp bàkkaar boo xam ne amoon nga ko day tax ñu yokk bépp jëf ju baax joo xam ne defoon nga ko borom bi ne wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra nee na képp ku ragal yàlla dana far say bàkkaar waaye dana la yokkal say tuyaaba itam ragal yàlla day tax ñu nangul la say jaamu yàlla borom bi nee na innama yataqabbalu allahu min almuttaqin nee na yàlla ci ñi ko ragal rek ñooñu lay nangu seeni jaamu yàlla waaye ku ko ragalul du nangu sa jaamu yàlla kon xam leen ne lii moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan dénkaane taqwa képp koo xam ne laaj na ko dénkaane bu lay wax da ca daan boole taqwa moo tax da ko laajoon def na ko ittaqillaha haysuma kunt ragalal yàlla foo mën a nekk nekkal ci def ndigal ci bàyyi tere ñu jóge ci sunu borom tabaraka wa taala kon daal texe daal du caagi ni mooy dajale alal ju bari du caagi ni mooy xéewaluk àdduna fii waaye texe dëgg daal mooy ki nga xam ne dafa ragal yàlla moo tax waxkat ba daf ne walastu ara saadata jam'a maalin walakin attaqiya huwa saidu nee na man de yaakaaruma gisuma itam ne
texe mooy dajale alal waaye texe daal ka ko def dëgg-dëgg mooy ko ragal yàlla ndax kooku addunaam baax na àllaxiram itam day daal di baax kon ak ndokkeel félicitation ñeel na képp koo xam ne yaa ngi góorgóorlu di liggéey ci ragal yàlla te xam ne yow kat yaay ki texe doonte dëkkoo ci kër goo xam ne ku ko xool xoolaat ko yow kat yaay ki am de yaa woomal doonte amoo ci ab dund lu ëpp sa dundu bis kooka day moo gën a texe ay millions yoo xam ne ñu ngi dox ci kaw suuf tey njàqare fees dell ci seeni bopp ak bopp yu ubbu képp koo xam ne xañ nañ ko ak ragal yàlla day xañ nañ ko yiwu bare bare bari doonte dajale na lu bare bari ci poñatum àdduna mi kon yàlla nu sun borom tabaraka wa taala may taqwa allahumma alhimna rushdana waj'alna min almuttaqin wa akrimna bima wa'adta bihi almuttaqin innaka anta arhamur rahimin nashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak mbokk yi kon fii la sun jotaayu tey di yam ci laltaayu ndogu ñu jublu ndogu li kon ba beneen jotaay ci ëllëg ci waxtu wi ci même fréquence bi ñu fas ci yéene daje insha allah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh صلوا عليه ووقروه فإنه خير امرئ رب البرية أرسله صلى عليك الله ما صام امرؤ يبغي رضا من قال إن الصوم له